الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi tey ñi ngi am beneen mbégte ci beneen jotaay te mooy jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Nassirou TV te di ci waxtaane lépp loo xamante ni mooy jëmale suñu réew kanam waaye lépp loo xam ne mooy avancé loo suñu réew. ñu fi waxtaanee waxtaan yi nga xam ne yu am solo la ci biir réew mi. ñu dalal tey nag suñu ñaari gan di dalal ki nga xam ne mooy soxna Awa Fall nekk koo xam ne journaliste la waaye nekk présentatrice ci RTS jiite mouvement bi nga xam ne mooy ànd jàppalante di yëngu ci wàllu développement ak social waaye nekk ci wetu président Macky Sall nag di ko jàppale depuis alternance 2012. dalal keneen ki nga xam ne mooy imam Mouhamad Niass. imam Mouhamad Niass nekk daay moom itam di liggéey ci wàllu islam ak diine ci réew mi ñu nekk ak ci bitim réew waaye itam nekk koo xam ne sëtu Baye Niass la di am liggéey yu am solo yoo xam ni mi ngi koy def fii ci biir réew mi ak fële ca Medina Baye. nekk it koo xam ne mi ngi taxawu président Macky Sall depuis Dekkal Ngor depuis avant alternance. su ko defee ñu waxtaane ay quelques tombes yu gàtt rek yoo xam ne dina jëm ci réew mi parce que hubbul watan min al iman. arab yi dañ naan bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk. su ko defee imam tey fii ñu toll ci réew mi président Macky Sall la ñu fal depuis 2012 muy liggéey ci réew mi liggéey bu am solo boo xam ne réew mi yëpp rafetlu nañ ko. waaye tey ñu ngi génnee ci ay élections locales jàngat gu rëy dinañ ko ci war a mën a def ak li ñuy waajal ci kanam. ak sa taxawaay ci président Macky Sall ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak moom di liggéey. Imam maa ngi lay fay di la sant di la gërëm ci liggéey bi nga xam ne yow tim yaa ngi koy liggéey ci diine ak jàppalante bi nga xam ne yaa ngi koy jàppalante ak sa waa réew ci Sénégal ci sa xam-xam ak ci sa oyof maa ngi ñaan yàlla mu fay la may la ndam ci barke alxuraan. maa ngi nuyu sa invité bi soxna Awa Fall nga xam ne macha allah kuñ xam la liggéeyam ci réew mi teg nañ suñ bët macha allah mu ne koo xam ne borom mbooloo la yàlla may ko kàddu moom it mu nekk ci ñi nga xam ne am nañ responsabilité bu mag ci réew mi ndax jigéen boo xam ne soo waxee mbooloo mu bëree bëri dañuy d'accord ci li nga wax wala boo signé sa signature dafa yóbbaale ñu bëree bëri kooku nekkatoo ku ndaw ci réew mi donc su toogee ñun tey ci plateau bi nga invité ko ñu ngi koy masawu coono ndax réglage yu bëree bëri réglé na ko ñu xam ci dara itte yu bëri def na ko ndax bëgg président de la république alalam génne na ko génne na ay xalaatam génne na lu nekk ngir jàppale président de la république te loolu ci diin la ko teg ndax yàlla moo wax ci alquran ne wa atiyu llaha wa atiyu rasulahu ulul amri nañ topp yàlla topp yonent bi topp ki nga xam ne moom la fi yàlla teg am na ñuy saboote waaye mu bokk ci kon donc ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla may ko ndam may ko tawfiix te loolu du ko rëccu ndax ci peuple bi la ko def réewam la ko defal président la ko defal gannaaw loolu laaj nga laaj bu am solo dañoo jógee ci élection yoo xam ne njàngat leçon bu rëy la leçon bi ci njëkk mooy ne maa ngi remercier Sénégalais yi man avant tout ci yar bi ñu wane ak bëgg giñ bëgg seen réew. déggee naa tamit ci élection yi ne yaakaaratuma li des ne réew mi réew la moo xam ne mën nañ fay lubal élection yaakaaratuma loolu parce que contrôle bi macha allah dafa am doole
yaakaaratuma timit ne nit ñi nger mën naa tax ñu votel la parce que nit ñi ñoo yeewu fi ne boo ñëwee bëgg leen jaay xaalis dañ koy jël buñ paree def li leen neex gis naa ne timit réew mi ngi commencé génn ci cadre sëriñ bi joxe na ndigal parce que jàngat naa ko ci ay réew ay barab yoo xam ne ay bari bi sëriñ lañ waaye gis naa ne ndigal liggéey dañ ko mooy jàngat naa tamit ne nit ñi bëgg nañ seen réew bëgg goo xam ne nii kenn wala lenn jaratu leen xeex wala xulo kon loolu maa ngi ciy remercier Sénégalais bu baax a baax ba pare di leen óoluloo di leen bëgg ñu xam ne réew mi tege na ci yoon woo xam ne nii suñ ko wàccut li dal yeneen réew yi du ñu dal waaw ñu ngi gis nag ne Sénégal wax dëgg yàlla réew yu bëree bëri ñee nañ ñu parce que li ñuy ñëwee mooy yéen ngi gis fu nekk mi ngi métti ci Afrique waaye Sénégal yaakaaruma ñu bokk ci ndax seen yar ak seen dal ak personnalité yi fi nekk daal ñu bëri yaakaaru ne réew mi amul démocratie réew mi am na démocratie li passé nii njàngat bu rëy la ci nit ñi voté nañ ci jàmm ba pare mbetteel am na buñ nax suñ bopp mbetteel am na parce que dégg naa ci benn borom xam-xam mu wax mu ne taxaw benn place amut avance rek wala arrière exemple tey nit bu fekkee da ngaa jël 1 million nga ne da ngay commerce 1 million yi nga liggéey ci 5 ans nga ñëw nga réglé amaat 1 million da ngaa perte wala da ngaa gagné da ngaa perte kon donc bëgguñoo bokk ci ñi nga xam ne dañuy naxaate ñaari mbir moo fi am avance wala arrière taxaw benn place amul léegi nag loolu alquran mu ne balil insaanu ala nafsi basira doomu aadama yaa war a gën a gis sa bopp yaa gën a xam sa bopp mais buñ nangu nit ñi di fa suñ xel yi wala ñu ñuy nax ñun ñu koy nangu nañu redressé at mbir yi suñu xarit yi démb yi ñu gën leen a jàpp parce que doomu aadama nit rek mooy garabam waaw dana métti nag parce que benn nit mënoo lépp waaye dafa am ñoo xam ne wax dëgg yàlla dañoo demoon ci tool bi ñi demoon tool bi ni góob bi nag ñi demoon tool bi nag ruuj bay wax dëgg yàlla bu góob jotee dañoo war a góob ñooñu mënuñoo bokk ñi nga xam ne tool bi dafa jot rek ñu ñëw nii te loolu redressé ko lu baax la te mën naa defar lu bëree bëri fi gars yi bëgg a jaarale mbir mi ma damaa gis ne du foofu fi ñu war a jaarale mbir yi mooy baisselaat relation yu njëkk yi mais olof sa dafay wax ne li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyi jig na la loolu la kon nañ góorgóorlu rek après ñu redressé at mbir mi dara weesuwut lépp mën naa baaxat parce que sénégalais yi ñu baax lañ boo waxee ñoom jëf ak ñoom rek affaire bi delluwaat ci barabam. su ko defee ñu daal di dem ci Soxna Awa gis nañ ne élection locale yi ñu génn battre nga campagne ànd ak sa mbooloo sa mouvement donte yaa ngi woon Vélingara ngeen xeex ba ñu am ndam tey waaye mbaaw gi nga dëkkit ña nga fa bàyyi ñoom itam ña nga woon ca liggéey ba nga boole ñaari base mooy mbaaw ak li nga xam ne mooy Vélingara te élection yi ñu génn imam gañe ko lu mitti la ku gañe jàmbaar nga mais ku gañe mbër nga te ki gañe ku nekk nag mbooloo moo topp sa ginnaaw baas moo topp sa ginnaaw mbooloo mi nga àndal baas bi nga àndal bu doon ñaari nit baas la ñaari carte day gañe parce que raw gàddu la du ay deuxième tour ak troisième tour nga xeex bu métti ci local yi ba ngeen gañe ko ca mbaaw gañe ko ci li nga xam ne mooy Vélingara ak taxawaay gi nga taxaw ci président Macky Sall nga xam ne tey macha allah bu doon làmb la ma ne tey kenn mënatu laa bañ kon ban taxawaay ngeen amoon foofu. maa ngi lay nuyu bu baax imam di la tatagal di am mbégte bu baax ci bokk ak yéen jotaay bi nuyu imam Mouhamed Niass bu baax te di ko ziar macha allah xam nga rek ni ñu ko defee rek local yi doonoon na loo xam ne xawoon na jafe lool ndax léegi sénégalais yi xam nañ lan mooy vote xam nañ léegi lan mooy tànneef kenn mënatu leen a nax comme ni ñu ko waxee ku ci nekk daal xool nga tànn fa nga xam ne moo la doy mais nag liggéey bu rëy la laajoon. liggéey la boo xamante ne liggéey bu gudd la laajoon ndax comme ni nga ko waxee rek depuis 2012 ñu ngi ànd ak président Macky Sall di ko jàppale ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi bi ñu ko defee tamit ñu dem ba créer li nga xamante ne mooy mouvement ànd jàppalante boobu am na 8 association yoo xamante ne moom boot na ko ci ginnaawam ñoo xamante ñu ngi ba Kër Njaayloo ak ñëpp ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ginnaaw mouvement bi kon bu fekkente ne loolu yëpp am nañ ko te doon di liggéey ci mouvement bi ñu dem liggéey li nga xamante ne moom mooy ba Vélingara mooy fi ma juddoo muy sama base ma dem ànd fa ak monsieur le maire Wuri Baylo Diallo ak conseil départemental bi ñu liggéey bu mucc ayib
dem fa ay meeting def li ñu war a def li yëpp ba nga xamante ne président Macky Sall am na fa ndam comme ni nga ko waxee élection yi jombul woon ren jombul ñëpp gis nañ ko wante nag macha allah ku ci nekk rek la nga def ba nga ko defee rek gis nga la nga xamante ne moom mooy résultat yi kon nag ñu ngi gën a ñaanal rek législative yi ñuy jub siwaat mbir mi gën a transparent comme ni ko imam waxee fi mu nekk ni mu amatul benn njuuj njaaj ci li nga xam ne mooy mbirum élection te nit ñi kenn amatul doute ci mbirum élection parce que nit ñi yeewu nañu pour dem voter ji nit ñi organiser tamit élection tamit sénégalais yi defe naa ne ak gouvernement bi am na ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ne def nañ ko ci ba benn njuuj njaaj mënu ci am kon ñi nga xamante ne wóolu nañ leen delloowaat nañ leen li nga xamante ne moom la ñu yore maa ngi ci félicité waale bu baax a baax monsieur Racine Talla maire Wakhinane Nimzatt parce que ñoom liggéey na fa liggéey bu mucc ayib ndax xam nga tamit da ngay nekk ak askan wi boo nekkee ak ñoom boo liggéeyee dañ lay delloo li nga leen joxoon parce que sénégalais yi pour que nga mën a am li ñu yor foog nga wàcc ci base bi te base bi moom moo nekk li nga xamante ne mooy doomu aadama yi ngay nekkal mais tamit mënoo toog tamit fi nga toog bëgg xaar ba ñu ne rek élection des na 2 mois nga dem bëgg di yeesal wala ngay def leneen sénégalais yeewu nañu léegi de man daal loolu laa si mën a wax te mouvement bi mi ngi continuer ba tey di supporter wu di engagé wu ba tey nekk derrière le président Macky Sall loolu moom ñi ngi ci ak képp ku ma àndal koo xamante ne bootu nga ci sama mouvement bi ak ñi ma bokkal mouvement bi yëpp porte nañu pour àndaat ak moom ci li nga xamante ne mooy législative yi jàppalewaat ko ci. jërëjëf soxna Awa su ko defee yaa imam mu am taxawaay bu yaatu boo xam ne def na ko ci élection locale yi ñu gagné Vélingara mu nekk lu jafe gagné fi nga xam ne mooy Mbaaw ak ñu mel ni soxna Awa ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko depuis 2012 ba léegi est-ce que jutul kon tey président Macky Sall jàppale leen dooleel leen joxe leen ay postes de responsabilité ndax ñi ngi génn ci ay local gis nga ne ñi ëpp ci ñi yoroon ay moyens fa ñu nekkoon dañoo daanu ñu ëpp ci ay DG fa ñu nekkoon dañoo daanu soxna yi nga xam ne 2012 ba léegi ñi ngi téye di xeex suba ngoon guddeeg bëccëg dafa jot président nag gis li ñu liggéey taxawu leen te xoolaat nag li nga xam ne mooy li ci suñu kanam ndax ñi ngi jëm législatif te ñi ngi génnee ci loo xam ne ku nekk wane na li nga mën est-ce que kon jotul tey président Macky Sall nag xoolaat bu baax a baax yëf yi. gërëm bu baax ci question yi ni nga koy joxee baax na trop ndax li ngay def ni ndimbal bu rëy la ci gouvernement bi ndimbal ci Sénégal yi parce que yàlla dafa wax mu ne wax leen ndax ngeen fàttali nit ñi ndax fa zekkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin doomu aadama alquran yëpp yàlla dafa wàccee kaamin pour fàttali nit ñi suñ defee lii am lii li passé loo ci déggee yooyu yëpp ay njàngat la nit ki nag li nga jàkkaarloo su fekkee déggoo ci dara wax dëgg yàlla wax ak yow dana jafe comme ni nga waxee rek soxna su ko am kersa la toujours da nga ñëw di wax ak moom di wax ak man ci ay mbiram moom it ko am ndigal la nit la koo xam ne kuy sàmm kóllëre la waaye am na loo xam ne du waxi télé parce que yaa ngi gis toujours àndoo Yewwi Askan Wi ku nekk soxla na ko fi ku nekk dem nga buntu këram waaye lépp mu resté toog place am ndax lan ndax kóllëre loolu nag doomu aadama nag su la jàppee da nga koy jàpp mais am na loo xam ne yow ba léegi bàyyoo ko xel parce que soxna si moom fal na boppam ba pare parce que falu mooy lan falu mooy koo xam ne leer na ne am nga kàddu ba pare mbooloo mi ci sa gannaaw nit ki nag léegoo léeg da nga téye or doo xam ne or nga téye loolu mooy problème bi waaye xam nga tey coalition yi juddu nga xam ne nii borom mbooloo rek li ñuy wër waxtu nekk ñiy wër di seet ñi nga xam ne ñu amee base yi wax dëgg yàlla su fekkoon du coloré ñu bëree bëri ñàkkoon lañ leen lii nag mbiri àdduna la du loo xam ne xam-xam bu ñuy jàngal la wala ñaan gu ñuy ñaanal la liñ ci soxla mooy lu defar àdduna bi kon nag dama yaakaar ne kuy xalam di sa jaayu mbir boo ci sonn nag dañ cee war a yëg sa bopp waaw dañ cee war a am na loo xam ne nit da nga koy sagal nit bu ànd ak yow sonnal la waxal la nga gis ko mais barrage yi ñoo bëri waaw barrage yi ñoo bëri président maa ngi koy gërëm baax di ko sant ku mën nitam la waaye barrage yi ñoo bëri léegi nag dafa jot mu tënki boppam moom moo war a yeewi boppam damaa bëgg mu yeewi boppam xool nit yi démbam yi xool kóllëre yu yàgg yi xool ñi nga xam ne parce que gouvernement da nga war a vigilant da nga war a xam da nga war a xam parce que li passé nii jàngat la de nga am moyen
teelu dëgër ñëw ñu battre la ah loolu jàngat bu rëy la de waaw jàngat bu rëy la kon maa ngi ñaan ci yàlla mu may ñu nekk ñoo xam ne duñu am ay bët yoo xam ne duñ gis parce que ñu bëree bëri am nañ bët waaye gisuñu am ay nopp yoo xam ne duñ dégg mooy ne yaa ngi dégg waaye déggoo dëgg bi nañ bàyyi raayante ak jayante soxna si wax na lu am solo doomu aadama yi fi nekk nii dañoo jël seeni responsabilité kon nag doomu aadama moom lu sax amut nit kuy dund sax da nga dee ku falu da nga folleeku maire yaa ngi nii folleeku mais doomu aadama mën ngaa folleeku teese base parti bokkut ak yeneen affaire parti moom même boo folleekoo parti bi dafa war a gën a am doole ba pare timit même boo bu fekkee da ngay ñàkk sa parti mën naa jëlaat affaire bi loolu yëpp liggéey ci dafa baax ak timit nga nekk ak nit ñi ci continuation boo xam ne day ànd ak jàmm loolu yëpp dafa laaj négocier benn fan rek jarul négocier sàkkaan ñaari fan sàkkaan ñaari at sàkkaan ak juróom-ñaari at lu nekk dafa laaj négocier am na loo xam ne doo xaar bañ la koy wax parce que junj doy na borom xel Sénégal wane na boppam Sénégal yi wane nañ seen bopp réew mi route la boo xam ne dafa leer nañ direction bi fi mu jëm leer na nañ fi mu jëm leer na nañ ci koo xam ne nag am nga jàngat am nga gis-gis ci alerte yi nga xam ne ñu ngi koy teg suñu kanam man daal wax dëgg yàlla bëgguma guddal ci wax ji mais instant yi daal mbir mi lu jafe la waaw lu jafe la parce que peuple bi dëgg wane nañ fi ñu féete te attention dégg naa version yu bëree bëri mais ànduma ak ñoom de parce que am na ñu naan ñi ñoo gagné man xam nga ñan laa gis ne ñoo gagné mooy population bi rek ñoo gagné jeunesse bi rek ñoo gagné jeunesse yi ñoo choisir ñi nga xam ne ñoom ñoo leen neex du ñii du ñee gars yi ñu koy xëccoo waaye ndam li du ñoom ñëpp xale yi ci boppam non xale yi ñoo choisir xale yi. ñu dikkaat kon ci beneen laajte ci nekk ci dernière question yi soxna Awa gis nañ ne président Macky Sall def na lu bari ci réew mi mais bu ñu jëlee bourse familiale yaakaar naa nekk na lu am importance bëgg naa nga dikkal ma ci tuuti mais ñi ngi jëm ci élection législative génn ci li nga xam ne mooy local yi def ngeen ay porte à porte def ay café débat def ay thé débat def ay meeting fu ni ngeen tant fu guddeeg bëccëg amul nelaw ba yàlla jox leen ndam loolu kon nag liñ naan yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne nit ki fay ko ak xam balaa ñaqwee fendi wax nga ko sànq oto bu amul essence du dox mbooloo moo nekk ci ginnaawam baas moo nekk ci ginnaawam loolu ku mu nekk ci ginnaaw doo nelaw guddi te mbir yi lu yomb laa wax nga ko sànq buur ay dag yi aay galgal yeeg barrage yi dafa bari ci koo xam ne da ngay liggéey kii dafay liggéey bu dul dara dafa amee kàddu même bu doon toon base bi mu yor mais kàddoom boo waxee rek ñi koy diglu sensibilisation boobu nga xam ne boo waxee ay junni nit ñoo lay diglu jaar ci li nga xam ne moom nga wax loolu rek base la jëmmam rek base la damaa jëlee leen nag mbooloo ma léeg-léeg dama koy wax nit man nga xoolal nga dajale 1000 personnes grand théâtre 2000 personnes sa jëmm rek base la soxna si jëmmam rek base la kon su ko defee bourse familiale ak tout le président liggéey ak législative bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal pour battre campagne pour président Macky Sall. maa ngi lay nuyu bu baax imam di la tatagal di am mbégte bu baax ci bokk ak yéen jotaay bi nuyu imam Mouhamed Niass bu baax te di ko ziar macha allah xam nga rek ni ñu ko defee rek local yi doonoon na loo xam ne xawoon na jafe lool ndax léegi sénégalais yi xam nañ lan mooy vote xam nañ léegi lan mooy tànneef kenn mënatu leen a nax comme ni ñu ko waxee ku ci nekk daal xool nga tànn fa nga xam ne moo la doy mais nag liggéey bu rëy la laajoon. liggéey la boo xamante ne liggéey bu gudd la laajoon ndax comme ni nga ko waxee rek depuis 2012 ñu ngi ànd ak président Macky Sall di ko jàppale ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi bi ñu ko defee tamit ñu dem ba créer li nga xamante ne mooy mouvement ànd jàppalante boobu am na 8 association yoo xamante ne moom boot na ko ci ginnaawam ñoo xamante ñu ngi ba Kër Njaayloo ak ñëpp ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ginnaaw mouvement bi kon bu fekkente ne loolu yëpp am nañ ko te doon di liggéey ci mouvement bi ñu dem liggéey li nga xamante ne moom mooy ba Vélingara mooy fi ma juddoo muy sama base ma dem ànd fa ak monsieur le maire Wuri Baylo Diallo ak conseil départemental bi ñu liggéey bu mucc ayib dem fa ay meeting def li ñu war a def li yëpp ba nga xamante ne président Macky Sall am na fa ndam comme ni nga ko waxee élection yi jombul woon ren jombul ñëpp gis nañ ko wante nag macha allah ku ci nekk rek la nga def ba nga ko defee rek gis nga la nga xamante ne moom mooy résultat yi kon nag ñu ngi gën a ñaanal rek législative yi ñuy jub siwaat
mbir mi gën a transparent comme ni ko imam waxee fi mu nekk ni mu amatul benn njuuj njaaj ci li nga xam ne mooy mbirum élection te nit ñi kenn amatul doute ci mbirum élection parce que nit ñi yeewu nañu pour dem voter ji nit ñi organiser tamit élection tamit sénégalais yi defe naa ne ak gouvernement bi am na ci liggéey bu mucc ay bu nga xamante ne def nañ ko ci ba benn njuuj njaaj mënu ci am kon ñi nga xamante ne wóolu nañ leen delloowaat nañ leen li nga xamante ne moom la ñu yore maa ngi ci félicité waale bu baax a baax monsieur Racine Talla maire Wakhinane Nimzatt parce que ñoom liggéey na fa liggéey bu mucc ayib ndax xam nga tamit da ngay nekk ak askan wi boo nekkee ak ñoom boo liggéeyee dañ lay delloo li nga leen joxoon parce que sénégalais yi pour que nga mën a am li ñu yor foog nga wàcc ci base bi te base bi moom moo nekk li nga xamante ne mooy doomu aadama yi ngay nekkal mais tamit mënoo toog tamit fi nga toog bëgg a xaar ba ñu ne rek élection des na 2 mois nga dem bëgg di yeesal wala ngay def leneen sénégalais yeewu nañu léegi de man daal loolu laa si mën a wax te mouvement bi mi ngi continuer ba tey di supporter wu di engagé wu ba tey nekk derrière le président Macky Sall loolu moom ñi ngi ci ak képp ku ma àndal koo xamante ne bootu nga ci sama mouvement bi ak ñi ma bokkal mouvement bi yëpp porte nañu pour àndaat ak moom ci li nga xamante ne mooy législative yi jàppale waat ko ci. jërëjëf soxna Awa su ko defee yaa imam mu am taxawaay bu yaatu boo xam ne def na ko élection locale ñu gagné bay nga mu nekk lu jafe gagné fi nga xam ne mooy mbaaw ak ñu mel ni soxna. jërëjëf soxna Awa su ko defee ñëw ci kàddu yu mujj imam ñu ngi jëm ci ay élections législatives génn ci ay local gis nañ urne yi li mu jot a wane loolu rek leçon la am njàngat la wax nga sànq ne ku ci jàngatu dara war ngaa xoolaat sa bopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne buur bu ko yàlla naree dimbalee nee na li ko wër lépp yàlla daf leen di defar ñu bëgg réew ma bëgg li nga xam ne mooy intérêt réew ma jëm kanam lépp lu président def bu ñu dajale seen xalaat bu ñu ko joxee rek mu avancé waaye wax na ne nit ki bu ko yàlla naree seetaan moom buur li ko wër lay njëkk a seetaan bu ñu xalaatee du baax boo defee ba pare bu nee laa ay wa nee na soo xoolee itam loolu échec rek ci lay mujjee su ko defee kon alerte ak askan bi ak élection législative yi ak membre fondateur yi démb yi 2012 dekkal nger avant 2012 dekkal nger ñooñu kenn waru leen a fàtte ñu bàyyi leen xel parce que li wur président Macky Sall ñoom ñoo war a dem ci ñooñu président mënul fépp mu teg fa tànkam. mais dama bëgg nga xam ne président moom échec gut maanaam gars yi nga xam ne ñoo bëggoon falu maire ñoom ci boppam ñoo échec parce que moom présidentielle yi passé dañ koo fal xam nga dama bëgg nit ñi xam benn affaire yu maire ak présidentielle duñ benn de président bi mu soxlaatee réew mi campagnal boppam jot na ko wala jotu ko jot na ko waaw jot na ko moo tax président ba léegi moom personnellement amul problème bi mooy lan mooy yàlla dafa wax ne booy ànd da ngay seet ñi ngay àndat mais nit ñi buñ la jéppee duñ la fal nit ñi dañoo jàng programme bi nga tëral moo baaxut ni nga jëflanteeg nit ñi moo rafetut mais ñi jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet falaat nañ leen kon donc damaa bëgg ñu xam ne doomu aadama yàlla dafa wax ne wala taziru waziratun wizra uxra bàkkaari kii duñ ko en kii ndax bëgguma sax du xus ci yéen yi parce que sama nomination ka imam léegoo-léeg gars yi dañuy wax ne da ngay jàppale président trop mais dëgg moom comme li nga wax ci émission dëgg moom dañ koy wax rek ndax gisuma benn kër sëriñ bu ne ci Sénégal lu muy boo fa duggee dañ ne président moo fi def lii ay juma ay daara ay tribune ay teraanga yoo xam ne nit ñi buñ doon waxal dëgg ba léegi nag projet yaa ngi continuer di dem maanaam président liggéey na wala liggéeyul loolu kenn du ko nattable liggéey na 100% ba pare am na discipline ku dal la ku teey la ku fonk askan wi la parce que xam nga modeste passé wut nga taxaw ci sa kanam peuple di leen reconnaître ne man nangam d'accord ma ci tey d'accord ci la te gars yi waxtuñ demande explication mu taxaw expliquer leen waxam bëriwul du tontu man de su ma doon conseiller Sénégal yi danaa leen wax ñu dal ñu tey parce que nag léegoo-léeg da nga am loo xam ne doo ko xam entourage bi nag moo baaxut entourage bi rek moo baaxut nit ñëpp li ñuy déclaré koo wax mun le président amul problème lan la nga ne ñu ko wër xanaa xamoo ne nañ bàyyi xel bu baax ñu jàngal Alxuraan ñun taxawal nañ gouvernement boo xam ne bu ñu président déglu woon ñu jox ko propose rek la parce que ñun ñooy gën a xam ñoo ne ci terrain bi ñooy dugg ci taxi yi ñooy wàcc ñoo xam réew mi
tey fi ne bu ñu Imam Niass taxawal na programme boo xam ne wax na président ne ko affaire yi di ñëw nii dafa laaj changer mais peuple bi am na ñuy choisir poste premier ministre bi nii am na ñu bëri ñoo xam ne koo wax mu ne la diw am na ñoo xam ne peuple bi dañuy présenter peuple bi dañuy am ñoo xam ne ñoom lañ yaakaar peuple bi dañuy wax mais nag yow mën ngaa bañ a dégg wax ji léegi su peuple bi bëggee kii nga fal kii nag Dakar par exemple man leer na ma ne am na ñoo xam ne su fekkoon ne ñoom lañ jox candidat bi dañuy gagné 100% parce que sëriñ si waajal nañ leen liggéey nañ ko ay ati at waaw nga baal ma ku mel ni Amadou Ba xajut ci kenn ci Dakar Khalifa mënu koo battre Barthélémy mënu koo battre kenn mënu koo battre man daf maa leer nañ ne Amadou Ba moom suñ ko investiroon kooku aw ma ci benn sikki sàkk ne day jàll parce que ay njàngat la parce que nit ñi sax biñ jëlee keneen daf leen a jaaxle moo tax man bëgguma nit ñi di demee damaa bëgg nit ñi di maanaam di jàngat mbir yi mais aati kulli si xaqin xaqa kenn ku ne kenn ku ne jox ko li man par poste premier ministre bi nii pourtant gars yi def nañ ay jàngat yu bëri ñu bëri am na fu seen xel dem mais est-ce que li gars yi bëgg li peuple bëgg est-ce que ki nit ñi yaakaar est-ce que gars yi jàngat nañ est-ce que saytu nañ ko est-ce que gars yi duñ ñëw rek proposer ko kenn est-ce que duñ jël benn cabinet rek ñu fal non lu nekk da nga koy jàngat wàcc ci suuf parce que man daal bëgg naa gouvernement bu vigilant daal bala ngaa def dara daal nga jàngat ko baax xool ko aussi ñu ngi ndokkeel président bu baax di ndokkeel gouvernement bi ci élection yi passé ak maanaam sincérité bi mu ci doxee xam nga nag imam am na loo xam ne yombu de amee doole pare denc ko yombu de non am na ñoo xam ne bu doon ñoom dañuy këf Dakar nañu waxante dëgg rek waaw am na ñoo xam ne bu ñu doon duñ nangu mukk maanaam président dëggu gi ne ci moom maanaam amul complexe parce que amoon na tout le moyen pour ne Dakar kenn du ma fi gagné mais dafa bàyyi mbir mu dem naturellement moom dafa naturel loolu nag daf ñu bëri loolu da leen di trompé ci moom dafa bàyyi mbir mi yaa ngi dafa bàyyi mbir mu dem naturel jéemu ci dara ba pare ñi gagné mu remercier leen loolu rek mooy ànd amul benn problème lu xam nga jàmm ji kan moo koy indi jàmm ji ci kilifa gi la jógee waaw jàmm ji kilifa gee koy indi parce que fokkar ñëw affaire yi kenn dafa bàyyi mbir mi mu dem net te loolu lañ doon séntu ci moom muy tegtale ne nit yi jàmm la man daal fi may tëjee mooy imam wàcc daal daanoo ci gën a gaaw fal nañ équipe bi baaxul nañ changé équipe te man damaa gis ne équipe bi nga xam ne ñoo la taxawoon ba installé la équipe boobu du caaxaan de équipe bi la installé équipe bi la installé du caaxaan de waaw Samuel maa ngi koy remercier bu baax Samuel liggéeykat la jàmbaar la Samuel damay wax ne bokk na ci ñi gën a baax tet macha allah ci réew mi ñu xam gouvernement ni muy doxee maanaam conseil la ba pare moom rek laa gis mu ne koo xam ne lu bépp bureau bu mu nekk 7 heures fa la koy fekk 7 heures de matin fa la koy fekk maanaam réew mi dafa am ay xam nga politique nga baal ma ak affaire gouverneur yi dafa am ñu ko man dafa am ñoo xam ne réew mu nekk économique bi day dox xam na ñuy gérer réew te boromi tet lañ am na ñoo xam ne mënuñoo ñàkk ci mbir mi ba pare dañu expérience dafa yàgg ba pare am na ñoo xam ne boo àndee ñoom kenn du la nax te am na ñoo xam ne ndam dafa ne ci ñoom maanaam Samuel ndam dafa ne ci moom kuy ñàkk du ànd ak moom de waaw kuy ñàkk du ànd ak moom de loolu dafa am ndam dafa am na ñoo xam ndam moo nekk ci ñoom kon ñu ngi koy ñaanal bu baax yàlla defal ko ndam waaw moom rek nooy ndokkee mooy Saalih lu mu dugg mu baax waaw Saalih lu mu dugg mu baax waaw lu mu dugg rek mu baax Saalih lu mu dugg rek mu baax boo nekk ci benn réew nag di gis yenn affaires yi il faut nga dénoncer ko njàng mii nañ ci wax affaire yi jàng du caaxaan jàng dafa am solo ci réew ñi enseignants yi nañ yërëm xale yi même bu fekkee am nañ ay droit yoo xam ne ñu ngi koy demandé dëgg la seen xàq la waaye buñ ci boolee njàng xale yi te ngir yàlla njàng mi buñ ko politiser dugal ko ci ay politique da ngay gis ñoo xam ne dañuy jóg lu nekk dañuy dugal ci politique affaire yi njàng mi ñu ànd ak diw ñu ne nañ safal ndax tiital diw yooyu maa ngi ñaan Sénégal yi ñu invité ko jàng dafa nekk loo xam ne lu noble la métier mu noble la ku la ci fekk respecté la na nga lépp looy def na nga ko def te yàlla tax ak sa xàqa mais tamit na nga bàyyi xel ne buñ la defoon nii yow doo am xam-xam bay jàngale kon nag xàq xale yi buñ ko sànq ngir ay weccet ma damaa gis sax bu njëkk nit ñi dañ daan jàngale gratuite mais ana jikko bi ñu yar Sénégal pays de teranga ana jikko bi ñu yar ana xulux
non borom xam-xam yi bu njëkk dañ daan ñëw pour joxe xam-xam pour yàlla fay leen mais suñ ma joxul nangam du ma jàngale suñ ma joxul nangam damay génnee xale yi ci classe bi mais loolu jikko boo xam ne la maa ngi ñaan Sénégalais ñu arrêté loolu te ñi war a wax ak ñoom tamit ñu wax ak ñoom parce que wax benn da ngay jëf wala nga wax mais lépp dafa laaj négocier nit ñi kañ boo amee seeni droit da ngay leen di woo wax ak ñoom wax boo xam ne wax bu tegul ñoom tamit ñu comprendre la réew mi ñu ñoom ñoo ko bokk maa ngi ñaan yàlla mu may ñu ay jikko yu rafet yàlla may ñu dal te xam ne lépp ci loxo yàlla la ne waaye nag doomaa lu mu bëgg da nga ciy dox de wa ja'alnaa li kulli shay'in sababa kon maa ngi fi may tëjee sama kàddu maa ngi ñaanal Sénégal bu baax a baax a baax di leen bàyyiloo xel ne Afrique waxuma la Sénégal waaye Afrique ci boppam dafa am ñu koy xëccoo loolu muy gouvernement bi muy opposition bi maa ngi leen ci bàyyiloo xel américains yi dañoo bëgg teg loxo tubaab yi bëgg ñoo teg loxo moo tax il faut loolu ñu ci bàyyi xel parce que am na ñoo xam ne tim yàkkamti nañ réew mi yëngatu ñu dugg sàcc li ñu am moo tax loolu yëpp il faut ñu koy bàyyi xel réew mi dafa nekk réew moo xam ne dañoo jublu ci koom-koom pétrole daf fee feeñ ñu war a liggéey nag gaz feeñ fi yooyu yëpp mu nekk avenir bu mag ñeel Sénégal ñeel Sénégalais yi mais loolu du lu ñu war a caaxaane nañ def attention biir yu ndaw yi jarul xeeb de waaw biir yu ndaw pétrole dafa ne fi biir yu ndaw yi jarul xeeb waaw biir yu ndaw yi université di yëngatu fi mu ne nii Sénégal yëpp a ngi yëngatu gars yi xeeb nañ ko nag waaye man xeebuma ko man damaa wax ne kilifa diini yi waruñoo bàyyi ba lakk bi jot buñ gisee xale yi téem al amel lañ teel a war a wax lii lu ñu war a régler la Sénégal stable instant yi parce que mbooleem école yi xale yaa ngi génn ci mbedd mi di def ay manifester di dóorante di nangam ak nangam te loolu nekkutoon suñu aada yàlla dimbaleel boppam yàlla may ñu ndam maa lay gërëm bu baax di la sant di gërëm soxna Awa di ko masawu ci coono yi mu jógee xam nañ li mu def ndax fu mu nekk ci Sénégal rek ñun dinañ ci yëg dara taalibe yi ak mbokk yi ak am di jàmm yi gis nañ ñi mu bëggee président di ko jàppale man sax bu ma doon propose dama naan ñu def ko premier ministre ndax attan na ko waaw xel maa ngi ci expérience baa ngi ci jàmbaar la te bëgguma ñuy wax ñi yaakaar ne damaa far waaye xam nga doomu aadama moom buy wax nga di ko déglu parce que araam ne na waxal ñu xam la te këllam tooraf mu téye basam wane preuve yombut yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ootee gars yi dañ ne ko d'accord man lañ la ànd ak yow mais wan ñu preuve kon nag nit ki waruñ koo xool ci ay nang dañ ko war a xool ci preuve yi rek kii indi preuve daal ñun moom lañ xam parce que ay wax doyatuñu kon yàlla ñu yàlla dimbaleel boppam yàlla may ñu ndam. jërëjëf imam Mouhamed Niass kaddu yu leer na ñi te yaakaar naa dugg na ci noppi képp koo xamante ni yaa ngi dégg te yàlla nañu yàlla def kaddu yi nga xam ne jot nañ ko fi yëkkati mu dugg ci noppi ñi nga xam ne tey ñoom ñoo yoree responsabilité yi jërëjëf imam ci kaddu yi su ko defee soxna Awa xam naa ci kaddu yu mujj yi nga xam ne yaa ngi koy tëjee ñu bàyyi la kaddu bu mujj bi. ma gërëm la rek imam bu baax sargal la comme ni ma koy waxee rek saa su ne réew mi nañu dal parce que dal dafa am solo ci réew parce que mooy tax réew mi stable te bu fekkee stable na dina tax ñun ñu mën a dem liggéeyi ku nekk ci waar bi nga nekk di nga ko mën a dem bay ba mu sotti nga ñëw loo mënul am ci dal mënoo koo régler ci fët-fët te nañu xam ne duñu ay noon comme ni ko imam waxee dañuy def rek li nga xamante ne moom mooy politique te fii la yem kon na rafet te ñu xamante ne gaañante bi ci am ak yooyu yëpp yenn saa yi suñu doom yi di ci ñàkk seen bakkan yooyu yëpp nañ koy xoolaat parce que tamit comme ni ñu ko waxee problème yenn saa yi mën na am mais bu paasee da nga ciy indi njàngat léegi njàngat googu nag moom mooy que lu mënti xew rek nañu dal gis nga li nga xam ne mooy local yi macha allah ni mu dalee amul benn problème ni ko imam waxee président nekk na kilifa mais nekkul kilifa bu ŋàppaaral dafa am ñoo xam ne dañoo ŋàppaaral lu ñu yor doyu leen mais moom li mu ci am doy na ko félicité na ñi nga xamante ne ñoom ñoo jël fi ñu jël moom it la mu am mu téye ko te nawloo ko loolu moom moo am solo moo tax ñu ngi koy félicité waat moom bu baax président ndax nag njiit bu dalul réew mi du mën a dal kon dal gi fi am yépp ci moom la rek ñu koy gën a ñaanal yoon bi gën a leer li mu bëgg mu am ko comme ni ma koy waxee waat rek ci législative yi ñu engagé waat li nga xamante ne mooy jàppale ko ak mouvement ànd jàppalante maa ngi gërëm ñëpp di sargay ma gërëm imam Mouhamed Niass di ko ziyaaraat bu baax a baax gërëm la yow it imam Cheikh Sall ci li nga xam ne mooy émission boo am solo bi maa ngi gërëm ñëpp di sargal ñëpp. jërëjëf mbokk yi tey ñu amoon kon ci plateau bi imam Mouhamed Niass mu doon indi ay jàngatam ci tolluwaayu réew mi waaye kaddu yu am solo muy kaddu yu islam kaddu yu diine kaddu yu luy jëmale li nga xam ne mooy dëkk bi kanam
ñu amaat ci itam soxna Awa Fall xam ngeen ko mu nekk journaliste di animé émission bi nga xam ne mooy takkusaan ci RTS ñëpp di ko seetaan di ko rafetlu nekk présentatrice bi waaye nag wàcceewaat loxoom ci suuf créé mouvement bu ñu tuddee ànd jàppalante te mooy wax naa la ko sànq wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan foofu la mouvement bi tegu di liggéeyal nag président Macky Sall depuis alternance 2012 gis ngeen ko mu battre campagne ci local yi gagné fi nga xam ne mooy Wélingara ak Mbaaw am beneen taxawaay gérer baasam kon ku mel ni ku ñu war a bàyyi xel la ku ñu war a jàppale la ku ñu war a taxaw la di ko yëgal président Macky Sall ak staff bi mboolem ñi ko wër ñu taxaw soxna si bu baax a baax a baax ndax mi ngi am lu diis lu bootu ci ginnaawam mu ànd ak ñoom di liggéey kon soxna Awa Fall jërëjëf ci plateau bi nga xam ne wuy si nga ñu kon mbokk yi ngeen àndoon ceeg Nassirou TV àndoon ceeg ki nga xam ne mooy Serigne Cheikhouna Dieng nekk ci technique bi moo tax ba ñëpp di ñu seetaan waxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون